salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit di mbokki taalibe yi mbokki àdduna yéen ñi xam ne yéen a baax sunu Ahlu Café TV ba léegi kat ñu ngi fi nga xamante ne moo di kër Serigne Touba bu nekk si jumaa ji ñu ànd ko sunu jàmbaar ji soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba si juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor gi ngeen gis noonu ginnaaw bi nga xam ne installé nañ mbooloo mi toog nañ noonu ñoom tamit ku ne toog noonu di xaar li nga xam ne moo di waxtu ndog ngeen gis noonu sàppe yi góor yàlla yi nekk noonu nga xam ne moo di kër Serigne Touba bu nekk si jumaa ji ci pale bi waaye comme ni la ko waxee rek sàppe yi soxna yi moom tamit moo nekk noonu sàppe yi soxna yi ginnaaw bi nga xamante ni maanaam dañuy bari góor yi ak soxna yi léegi nag sàppe yi mooy sàppe yi soxna yi ñu toog noonu ñoom tamit ku ne di xaar li nga xam ne moo di waxtu ndog ngir ñu amal li nga xamante ni moo di ndog li ba léegi dina fàttali rek ñu ngi kër Serigne Touba bu nekk si jumaa ji ñu ànd ko sunu jàmbaar yi soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba bintum Serigne Modou Fall Khari waa indi Cheikh Massamba ngeen gis noonu ñi nga xamante ni ñoo yor organisation bi ñu ay jàmbaar loolu ñoom tamit ñoo di café di ko def ci lal yi joxe mburu yeeg lépp rek ngeen gis noonu ñi ngeen gis noonu gan yi soxna si lañ ñu jóge ma Dakar ñëw fii tey ci kër Serigne Touba bu nekk si jumaa ji ñi ay jàmbaar lool ñoom tamit ñi nga xamante ne soxna si ca Masaalikul Jinaan bi wàccaay sarsaara yu ñu doon def tey ji ñëw fii ndogu si tey ginnaaw nga xam ne démb waa Touba ci kanam ñoo ñëwoon waaye tey ji nag waa Dakar ñoom ñoo ñëw gis ngeen noonu ñu am solo lool mel ni ngeen gis noonu sunu jàmbaar yi soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba nekk noonu li ñu Serigne Modou Fall Khari waaye ni Cheikh Massamba nekk noonu toog ci lal bi ngeen gis ko noonu moo koy gani boppam ngeen gis noonu jàmbaar yi nekk noonu ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi chargé mburu yi di jëm ci li nga xam ne moo di mbokki taalibe yi ngir jox leen ko ñi ay jàmbaar lool ndeysaan waaye comme ni ñu ko waxee rek ñi ñooy commission bi nga xam ne ginnaaw bi nga xam ne mburu mi dugg na fañ koy saytoo muy fañ koy dagg ak yooyu yëpp rek ñoom ñoo nekk ni fii lañ koy joxe di ko joxe li nga xam ne moo di commission yi jëwru Serigne Talla nekk noonu ñuy jàmbaar lool di soldaaru soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ci liggéey bi ngeen gis ko noonu ñuy jàmbaar lool di ndaanaan waaye xam naa def leen lu ànd yéen rek wala di caméra bi dugg ci li nga xam te ni ci biir fi nga xam ne fii la machine bi la war leen ñi nga xam te ni moo di jëwriñ si Dame Café ak ñi nga xam te ni ñoom la àndal waaw ngeen gis noonu jëwriñ waa café gi nekk noonu si dal jëwriñ si Dame Café soldaaru soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba ngeen gis noonu ñoom tamit def bi si suuf ba léegi dëgg fi yàlla ñu ngi si liggéey bi di seet café gi ñu koy jox ko li nga xam te ni moo di mbokki taalibe yi ñi ay jàmbaar lool ngeen gis macha allah macha allah ñoom tamit ñooy topp li nga xam ne moo di ñu toog ci kulaar bi di leen jox li nga xam moo di bisaab ak xeetu citron yi lépp rek ñi ay jàmbaar lool ndeysaan ñu gis leen noonu ngeen gis noonu mbokki taalibe yi toog noonu ginnaaw bi nga xam te ni lal yi fees na waaye ñu ngi toog ci kulaar bi di xaar li nga xam ne moo di ndog waaye mbokki taalibe jëm nañ si ñoom jox leen li nga xam te ni moo di mburu meeg kaas yeeg lépp rek xam naa incha allah ndog